adi yal jamu serigne saliw moy sunu njari serigne be ci ciur mat da wasila yanu dey serigne jamu serigne saliw ngi yanu dey serigne ciur lay sunu ci waaw senegal mag leen di nuyu di len ciari man serigne saliw jom mom serigne be ci ma leen di wax ni lolou lu bes tak la bu ko jikko le sunu serigne jamu serigne saliw mbakket ma wax ni kep ku ci bëgg rek man nga ma contacté ci lu gaaw gaaw soobe serigne saliw mbakket legui nga jot ci mi ngi taj adina yalla ñepp am jamm barke serigne saliw.